mbaa yéena nga ca sunu réew du Sénégal yëngu na de enquête quotidien ginnaaw kàddu yu ñagas ak saaga yi nga xam ne ñu koy fësal ci bopp réewum Sénégal lii mooy yëngal gësam réewum Sénégal ndax ay kilifa yoo xam ne askanu Sénégal ñoo dégg seen baat ñoo fi jibali kàddu yoo xam ne kenn xamul fu nu ko teg jamono jooja nag njiitu réew Macky Sall ne ci pataaral addu ci waxu ci La Tribune ne Moustapha Cissé Lo xotti na Macky Sall ba noppi tekki ndombal tànkam ci vice-présidence bu Assemblée nationale ak lépp luy instance ci APR Libération ne en tout cas Sénégalais yi mer na lool sax ginnaaw kàddu yi nga xam ne mu ngi jabaajoo nga ci réewum Sénégal bàyyee ko ci ay kilifa yoo xam ne lañu dénk réew mi Vox Populi nañu moo taxit njiitu réew Macky Sall ne mbiri du sedd mukk ci Moustapha Cissé Lo guillotine la ko yóbbu maanaam fa nga xam ne dañuy daggee bopp ñi nga xam ne dañoo def musiba wala njombe yéeglekaay bi ne moom njiitu réew Macky Sall yëngal na commission de discipline bu APR te xemem teefam du lenn lu dul kàddu yi ñegas yi nga xam ne moo xotti war moom askanu Sénégal gépp ba noppi ti li ma deru Sénégal ci Afrique ak ci àdduna war ngal këpp ñu indi ci leeral yéeglekaay bi ne Moustapha Cissé Lo tekki na ndombal tànkam ci vice-présidence bu Assemblée nationale ak bépp instance bu APR Les Échos ni njiitu réew Macky Sall dàq na Moustapha Cissé Lo te nag commission de discipline bi ni ki tey ji la ñuy sëgg ci mbiram yéeglekaay bi ne commission de discipline boobee Abdoulaye Badji Abdoulaye Daouda Diallo Mbaye Ndiaye mi feebar Benoît Sambou Abdou Mbow Omar Gueye ak Awa Gueye ñoo ko sëkk moom mi ñuy sëgg ci mbiram Moustapha Cissé Lo Les Échos nañu tey ji dogal gi mu jër ngir teggi ndombal tànkam ci bépp instant ci APR ak ci vice-présidence bu Assemblée nationale tey ji la koy jëfee ay jëfam moom Moustapha Cissé Lo laas ne moo soob askanu Sénégal gépp ci njàkkare ndax kàddam yi ba tey ji daal mën a su ko dégg mën a suñu ko wanaasu lii quotidien ne Moustapha Cissé Lo yaa xam Mbayoo ak Farba Ngom moo ñoom ñëpp benn lañu kiif mburu foofu ko farin daanaka corona lak Ebola ak choléra benn ci baaxul Abdoulaye Matar Diop grand sëriñ bu Ndakaaru député ca pencum ndaw réew ma ci grand place ni ay daan lu mënta ñàkk la ci Moustapha Cissé Lo foo mu lalu ci kawam critique ne en tout cas daal li war jamono ji mooy kilifa yi ngànk justice ci Sénégal addu ci ndax njiitu réew Macky Sall moom comme waxu ci patt la ci def loolay tax ba yëglekaay bi di laaj ana Serigne Bassirou Gueye procureur de la République ku wax lii wax la ca des Libération ne en tout cas mbas mi ci réew mi amul tànk gannaaw te ma ngay gën a raw ci biir réewum Sénégal te li moom ci ñàkk seen bakkan léegi téeméer ak fanweer ak ñett la sursaani ëllëgu réew mi lépp la nam te mbas mi ci réew mee ko waral juróom-ñetti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan diggante samedi ak dimanche yóbbu lim ga ba téeméer ak fanweer ak ñetti doomu aadama yi ci ñàkk seen bakkan ñeent fukk ak juróom-ñett nekk ci diggante dund ak dee Le Soleil ne ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-benn nit ñoo corona diggante samedi ak dimanche juróom-benn fukk ak juróom-benn yi ay cas communautaire la juróom-ñetti ñoo ci ñàkk seen bakkan diggante samedi ak dimanche professeur Moussa Seri ci Le Soleil national ni ñu bëri ñuy faatu ci mbas mi dara waralu ko lu dul dañoo yéex a dikk ci l'hôpital yi réew mi quotidien l'hôpital yi ci réew mi ci musiba dëgg la nekk ndax lu toll ci junneeg juróomi téeméer ñi amee woppi xol boo mayul danañu faatu ci mim réew ñoom ñëpp lu ngay xaar te ku leen opéré la ñuy sàkk lu ko may nag musiba lay doon ci réewum Sénégal enquête ne nawet gi sampane ci réew mi te taw wu ñuy xaar mën a doon lu mucc ay waaye nag la jaaxal ñëpp mooy jiwu gi baaxul laas ne en tout cas daal fa ñu jëm ci mim réew baaxul ndax boo mayul dund gi ci réew mi lépp ay yokk ñu yokk suñu jéego dem ba ca saar Libération ne nu scandale dëgg moo fay xeeñ Sud Quotidien ne mbënd mi ci réew mi diggante 2020 ba suñu jon yàlla ay tey lépp musiba la te lépp li ñu fi dugal di koppar doon ay milliards lépp ma nga ca foos ya La Tribune ne musiba dëgg nag moom ci Ndakaaru rawatina ci week-end bi Vox Populi nañu musiba ga kay ma nga ca HLM ndax benn waay bu ñu mayoon liberté ci korité gi moo fa faat benn waay ndax waa ji ciseau la jël jam naataangoom bi mu dee te moom waa ji assassin lañ koy woowee ca boo maraîcher lañ ko tegoon loxo fa nga xam ne la bëggoon a jëlee oto dem ca Gambie ñu dem ca Jannatu ak Libération yëglekaay bi nanu jamonoy mbas meeg tàngoor wi ci réew mi jigéen ñi nag ci jafe-jafe dëgg la ñu nekk te dara tegu leen ko lu dul wërub ndox gu metti yëglekaay bi nanu benn soxna bu doon wërub ndox moo wasin ci mbedd Touba da ngay seet loolu rek jaajëf Alaaji Baba Ndiaye